mu yàggut la ngir misaal moomu day yóbbaale yu bari misaal bi ma ci joxe mooy taxawaayu sëñ Mbàkke Buso ci li taxawaay bi kilifa diine war a taxaw ci buñ demee ba ay war a am wala tooñ am mu mën a taxaw wax ak ki nga xam ne moo yor doole moo yor nguur wax ko dëgg gam ko war a wax loolu sëñ Mbàkke da cee am taxawaay yu bare bare yoo xam ne dañ ciy jël ñaari misaal rek misaal bi nga xam ne teñ tanoor bi nga xamee ne mi ngi singili murit yi wala aw nitam di singili murit yi di leen teg ay coono di leen bundu xatal sëñ Mbàkke da koo bind lettre boo xam ne lam ko ca wax mooy ku ñemee dëgg waaye koo xam ne ku xam diine xam àdduna xam situation bi xam contexte ndax lam ko wax mooy lettre bii ma lay bind yow teñ tanoor li ko waral mooy dama lay digal képp lu lay jariñ ci àdduna ak àllaaxira du ma la tere it lu may loo xam ne da lay lor ci àdduna ak ci àllaaxira maa ngi lay digal nga ragal yàlla mu màgg bi maa ngi lay digal nga jàpp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu boo ko defee da nga mucc ci mbugalum sawara te it da nga sóobu yoon wu lay yóbbu àjjana kat ab palee nga fa boo xam ne yàlla da cay dëkkal boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam ak imaam bu maanu ak buur boo xam ne day àtte ci dëgg te du jeng kon loolu laa lay digal ne ko nag bul topp bànneexu nit ñoo xam ne àdduna dong la ñuy seet bul topp ñi nga xam ne dañuy tooñ bu leen topp ci seen tooñ ba ndax kat état ab dawla nee na ko munta yàgg mukk bu àndee ko tooñ donte sax mën naa yàgg ànd ak kéefër waaye munta yàgg ànd ak tooñ moom ak nguuru kéefër mën naa yàgg lool bu tegoo ci maanu waaye même nguuru jullit bu maanuwut du yàgg loolu kon maa ngi la koy xamal ne ko xamal ne li nga xam ne say nit ñi ngi koy def ci muriti Seex Bàmba yi tooñ bu rëy la ndax murit yépp yamuñu ci dara ku mel ne Njaga Saar ku mel ne Balla Paate ci lappee ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam ne duñu tooñu sa nguur gi muyuñu yàlla wuutewuñoo ndigalul sëriñ ñooñu dóor leen toroxal leen jël seeni alal tooñ la bu araam ci sa nit ñi nga xam ne ñi ngi dox ci kaw suuf si muritu sëñ buñ gis saa buñ gisee am murit buñ dajeeg moom doyadal ko dóor ko jël alalam di wax ne tooñ teñ tañoor moo ñu ko digal ci ñun xam nañ ne doo ànd ak doo leen far ci ak tooñ loolu moom nag lu ñu jaaxal la kon loolu leetar bu gudd la boo xam ne dama caa jukki loolu rek maa ngi ko cay xupp sax naan ko xamal ne rek sëñ Bàmba wàllu yu mat sëkk la te wàllu yu rek koy xam dafa dëddu àdduna nag di muñ ci lore nit ñi ñu koy teg waaye xamal ne nag jëf yi ñuy jëf moom njabootam gi moom du ko muñ moom ca ragal nañ lool menam ndax yàlla kat moo waxoon ne képp ku noonoog sama wali yu man yàlla nga dëkk man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb kon leetar bu gudd la loolu mu ko ci jub kon loolu taxawaay la mooy nit koo xam ne moom même bu jëngut waaye ay nitam dañuy jeng dañuy tooñ ñu wax ko ne ko sa nit ñaa ngi tooñ ne ko sa nit ñaa ngi tooñ loolu taxawaayu Sëñ Mbàkke Buso la beneen bi mooy taxawaayu laabiire koo xam ne daa yor nguur mu laabiire ko di ko wax fi mu war a jaar di ko jox ay orientation mooy lettre boobu nga xam ne bind na ko ci Ngalandou Diouf ca ma fonk ko loolu ndax bëggoon ci wàll damay wax ne ci wàllu bonne gouvernance mooy texte boo xam ne bu amul bu ko gën a original ci Sénégal amul bu ko gën a leer ci Sénégal malheureusement kenn du ko jàngale suñu université yi suñu élèves yi xamuñu ko suñu étudiants yi xamuñu ko ci damay wax ne c'est un texte fondateur ci wàllu bonne gouvernance muy bu am solo bu yéeme dama ciy jukki ay passage yu ay jukki yu ndaw rek am na fu mu ko cay waxee ne na Ngalandou Diouf na nga sant yàlla loo koy sante mooy na nga sant yàlla ci def sa bopp jàppe sa bopp kenn ci ñi la fal bul jàpp ne yaa leen gën dama laa jiital ci ñoom ngir ma xool nooy def maanaam yàlla da koy wax ne da koy wax ci turu yàlla da mel ne yàlla moo la jiital ci ñoom ngir xool li ngay def ne ko yàlla mooy yëkkati kuy torox la yàlla koy yëkkati
waaye kuy yëkkati sa bopp yàlla lay wàcce. kon kuy am arrogance da ngay wàcc da nga mujj daanu rek. mu ne ko Ngalalu dikk bul wor yàlla bul wor état bi ndax état bi dañ koo tabax ci ak maanu waaye dafa wuute ak dictature. damay wax ne Sëñ Mbàkke ba muy wax bëy ji léegi maanaam ba muy wax ji léeg-léeg baati arab yi ma koy bëgg a wax ngir dañuy jàpp ne say waxi bopp la te moo ko wax ndax mooy wax ne wala taxuunu dawlatal jumhuriyya maanaam état républicain ñu bari dañu jàpp ne sëriñ si xamuñu république te moom ba muy wax état républicain amaguñu indépendance mu ne ko wala taxuunu dawlatal jumhuriyya ne ko état républicain dañ koo tabax ci ak égalité fa innaha mabniyatun ala al musawaat mooy égalité kon république ñëpp dañ cee war a yem république warut a boot doom du ma doomi jàmbur république ñëpp la war a jaboote ñamale ñëpp loolu ba ko Sëñ Mbàkke bu sa wax yàgg na ba muy wax ne ko état républicain dañ ko tabax ci musawaat diddal istibdaadiya mooy dictature ba léegi baat bi loolu lay tekki kon Sëñ Mbàkke ku amoon xam-xam ji wàll ci politique ndax ki xam ne état république dañ koo tabax ci égalité waaye république dafa méngoowut ak dictature loolu ba mu koy wax yàgg na tegal ko ci loo xam ne ko na nga fexe bul nangu corruption yow Ngalandou Diouf bul nangu mukk corruption mais la mu wax ca corruption dafa doy war ne ko yow saa boo jëlee corruption boo nangoo kuy nangu corruption da ngay jël ka lay corrompre da nga koy teg fu mu àggul da nga koy jox lu mu yéyeewul ka nga xam ne nag du la corrompre nga wàcce darajaam xañ ko lam njayoo ci loolu fu ab corruption am dañ koy gis ñañ war a jox lañ ña ko yeyoo bu dee marché la ca nanguwoo def corruption ñu xañ la ko jox ko koo xam ne yeyoo ñu jaar ca ginnaaw séddoog moom mu def la ko neex bu dee lu ñuy tabax du baax bu dee tëli du baax bu dee du dara du baax askan wa ko waroon a jariñoo ñu dox ay diir bu gàtt mu leen di lor loola corruption doo nga koy waral moo taxoon moo tax la wax Ngalandou Diouf ne ko bul nangu mukk wa bi an la taqbala rashwata fa innaka in irtashayta rafa'ta rashiya fawqa qadrihi wa hatatta ghayrahu min manzilatihi waaye yemu ca dafa wax ak lu doy waar dafa wax ak ñi ay alliés dafa wax Ngalandou wax ak ay alliés ne leen yéen ñi ko fal bu leen sàkku ci moom loo xam ne seen njariñ la yéen waaye da ngeen di sàkku ci moom loo xam ne njariñul réew mi yëpp la mais xoolal loolu jafe-jafe bi ñu gën a am ci suñ politique tey mooy ay alliés ndax dañuy nekk ay client ci wàllu politique yow boo faloo alliés yëpp ñëw taxaw ne la ñoo la fay nga sédd leen jox leen ay ministère ka nga jox am ministère tam jàpp ne li politique bi mu la politiqueal moom la tax nga jox ko moom it bu dee fal ay directeur xool ña ko doon jàppale mu fal leen ñooña dañuy jàpp ne kon fal gi ñu leen jox it politique bi ñu doon politique moo tax ñu fal leen la ñu waroon a jëmale ca liggéey secteur yi leen dénk dañ koy politique léegi ndax garder seen clientèle politique loolu bokk na ci liy gàllankoor réew même boo faloo bëgg a liggéey ñi la jàppale woon ñëw taxaw ne sédduñu boo leen séddee ñu jàppi ko ab séddoo ki nga sédd mu xam ne politique nga sédd ko du compétence nga ko joxe moom day jàpp ne kon moom nit la ko fal loola lay jàpp ne bu ca saxee du folleem loolu bokk na ci gàllankoor yi xoolal ba ko Sëñ Mbàkke bu di junj ne nañ ko bàyyi xel waaye mu wax lu doy waar ne ko jamono ji weesu woon la ko yàqoon mooy képp ku ànd ak yow nga gëmm sa bët ci lépp lu mu mën a def képp ku wuteeg yow nga lu mu mën a def it nga xañ ko ak xam doo ko teg fi nga ko war a teg nee na loolu moo yàqoon jamono ji weesu muy lettre bu gudd boo xam ne tey buñ ko tegoon firi ko dañuy xam ne bu ci réew mi jaaroon dana développé wu lu yaatu la ca lépp nag ci loolu rek la jëm kon may wax ne loolu taxawaay boobu dañ koo soxla ci kilifa diine mooy mu xam fi situation bi toll xam réew mi xam diine bi bu boobaa dana mën a wax ñim mën a wax ak ñim mën a waxal wax leen lam leen war a wax te bu boobaa faaw ñu dégg ko buñ ko dégguti nit ñi danañ ko dégg di yeewu ñoom xam li ñuy xaar ci ki jiite kon loolu doy na ci misaal Sëñ Mbàkke Buso